Actualité 1/4 asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Li nga xamante ni mooy jëwriñ ji ñu dénk lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram feene ca Gaza mooy xam le ne de ñoom de dinañ continuer li nga xamante ni mooy seen devoir humain, mooy seen waru garu doom aadama, donte maanaam Israël mi ngi leen di attaqué ci Taïf. nee na ak rey gi nga xamante ni moom lay rey de lu weesu juróomi téeméer ci ay cadre am yi nga xamante ni ci ñooy yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram. nee na loolu de du tax mukk ñu dellu ginnaaw. armée bu Israël de tey mooy reconnaître na kat moom attaqué na li nga xamante ni mooy bërëbu waa UNRWA yi fii nga xamante ni moo nekk ca bët Saalum bu Gaza. loola nag lim koy jéem a layalee de nee na dafa am ñoo xamante ni ñoo fa nekkoon doon jëfandikoo barab booba ci waa Hamas, doon ko jëfandikoo ci wàllu militaire, waaye loola dara amu ci. ki nga xamante ni mooy wax ci tur UNICEF ñu koy tuddee Kazim Abu Khalaf mooy xam le ne de lu mat téeméer ci ay xale de ñoo ngi leen di rey wala ñoo ngi leen di blessé ci Gaza. ndax nee na ñi nga xamante ni ñooy civil yi de rawatina xale yi, nee na ñoom de ñooy ñi nga xamante ni ñoo gën a loru ci li nga xamante ni mooy guerre ba am fene ca Gaza. ba tey ministère bi nga xamante ni moo gàlloo lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ca Gaza mooy xam le ne de lim bi nga xamante ni ñoo faatoo gum dee ci attaques yi nga xamante cong yi nga xamante ni moom la Israël di amal ci kaw Gaza de lim ba de gën naa ko weeti, ndax léegi mën na fanweeri junne ak juróom-ñaar luy teg juróom-benn téeméer ak ñaar fukk ak juróom-benn. waaye ña nga xamante ni ñoo ci gaañoo gum dee tañ xaymaa gum leen ñu doon ñoo xamante ni nekk na bilan officiel, loolu de mi ngi tolloo gum ci juróom-ñett fukki junne ak juróom-benn yu teg juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett depuis le 7 octobre ak léegi. ki nga xamante ni mooy jëwriñ ji ñu dénk lu jëm ci wàllu bitim réew ca nguurug Belgique mooy xam ne de mbir ya na nga xamante ni noonu la mel ca Gaza, nee na ma ngay gën di yokku di gën di doy waar rek di gën di dellu ginnaaw. te nee na woote yi nga xamante ni moom la ñuy woote heure bu nekk di ko baamtu kat léegi doy na. nee na kat li nga xamante ni mooy Union européenne moom kat dafa war a jël ay matukaayam yu mat sëkk pour maanaam kat forcé ñi nga xamante ni ñoo fay jokkalante ci ay ngànnaay ñu daal di koy arrêté. tey nag yi nga xamante ni mooy bureau communication bi nga xamante ni moo nekk feenee ca Gaza te jokk ci waa Hamas, li nga xamante ni moom moo rotee ci kii bi nga xamante ne point de presse bi nga xamante ni moom lañ doon amal, ñu ngi ci xam ne de lu mat 20 ak juróom de ci ay woy tawat ñoom ñu ngi leen xañ nañ leen maanaam ñu mën a tukki génn ca biti daal di tukki jaaree fene ca Rafa. loolu nag ñaari côté yëpp la concerne, mooy côté Égypte bi ak côté bi nga xamante ni mooy bu Israël bi. waaye nee na de am na 20 junne ak juróom ci ay camion yoo xamante ne camion yu yëpp ndimbal la yoo xamante ne ña nga tage tembe fee moom mënuñoo dugg jaaree ko fee nga xamante ni mooy Maabar Karam Abu Salim. waaye ba tey de nee na de li nga xamante ni mooy occupiers yi mooy armée bu Israël ba tey de ñu ngi continuer di amal ay crime yoo xamante ni ñoo ngi koy def, waaye di xotti wormaay li nga xamante ni mooy loi internationale. waaye ñu nga xam ne de li nga xamante ni mooy xiifkat dafa nekk lu xamante ne heure bu nekk ma ngay gën di yokk feene ca Gaza. te incha allah dinañ leen ci won benn xale bu góor bu xamante ne situation na mu mel léegi doy na waar. waaye ñoo ngi xam ne de li nga xamante ne mooy réalité bi de mooy moo ngi dëggal ne li nga xamante ni kat mooy communauté internationale bi kat ñoom defuñu lu xamante ni lu doy la pour maanaam arrêté lee nga xamante ni mooy xiif ba nga xamante ni moo nekk foofa. ki nga xamante ni mooy missionnaire bi nga xamante ni kat moom la mbootaayu xeet yi yebal feene nga xam mu jiite li nga xamante ni mooy UNRWA bi, nee na jamono bii de àdduna bi yëpp de ñu ngi nekk témoin ci catastrophe bi nga xamante ni moo gën a rëy depuis li nga xamante ni moom la ñuy tuddee Nakba nag mooy bisu musiba ba nga xamante ni kat ma nga xewoon ci 1967 nga xamante ni moom la ko palestiniens yi tuddee. nee na jamono bii de àdduna bi yëpp kat ñu ngi xippi seen bët di ko xool
ci li nga xamante ni la gën a ñaawkat muy xew gannaaw ba nga xamante ni nakk ba amoon na lu toll 1947 1947 ci lu xamante ni mi ngi toll ci 75 ans lu xamante ni mi ngi toll ci juróom-ñaar fukki at ak juróom loraange yi nga xamante ni moo xewoon kat nee na am na lu ko yées kat mi ngi xew jamono bi te àdduna bi yëpp ñu ngi toog di seetaan li nga xamante ni mooy Kataibul Qassam ñoom de ñooy wone ay photo yu xamante ni kat lañ cay wone mooy kat benn kii armée bu xamante ni bu Israël la mooy aliya israélia mooy jumtukaayu guerre bu xamante ni bu Israël la bu xamante ni kat dañoo attaqué woon dafa amoon cong bu xamante ni moom lañ defoon ci kii ci soldats yi Israël yi waaye ñu ñëwoon pour maanaam doon leen xettali bañ xamante ni ñoo ngi leen di xettali na Hamas daal di leen congaan ñoom itam ñoo xamante ni ñoo ñëw doon leen xettali loolu nag mi ngi amee ca bërëb bi nga xamante ni moom la ñu tuddee Tal Zanrab nekk feene ca Madina ville bu Rafa waaye ki nga xamante ni mooy commandement bu Tol Kerm bi nga xamante ni moo jokk ci li nga xamante ni mooy Israël Quds ñoom dañoo xam ne tey kat jamono am na ay soldats yu Israël yu xamante ni tëral nañ leen ci suuf ñii ñu gaañ leen ñii ñu faat leen loolu nag mi nga am ci bërëb bi nga xamante ni mooy camp de colonie bi nga xamante ni moom la ñu tuddee Bat Hayfar nekk fene nga xamante ni mooy ca Dafal Gharbiya ki nga xamante ni mooy Bezalel Smotrich moom mi nga xamante ni moom la ñu dénk jëwriñ ji ñu dénk ci wàllu koppar ci lu aju ci wàllu koppar ci nguurug Israël mooy xam ne ne jamono bii kat ñoom li ñuy jéem mooy fexe kat nu ñu soppee lii nga xamante ni mooy Dafal Gharbiya ba changé ko def ko ab xaaj ci Israël waaye lii nga xamante ni mooy gouvernement bu Benjamin Netanyahu de ñoom kat ñoo ngi wane ne kat d'accord nañ ci li nga xamante ni mooy proposition de loi boobu nga xamante ni teg nañ ko pour yokk kat at yi nga xamante ni moom la seen soldats yi nga xamante ni ay réservistes lañ mooy ñi nga xamante ni ñoom lañ tàggat ba pare ne leen dem leen toog saa yi ñu leen soxlaa woo leen ñooñu kat nee na jamono boobu kat ñoom d'accord nañ ci ñu yokkal leen li nga xamante ni moom lañ daan moom lañ daan amal ci service boobu noonu mooy service militaire nañ ko yokk ndax kat dañoo gis ne seen armée bi jamono bii kat moom soxla nañ lu demee noonu ndax dañoo manque dañoo bari ñu xamante ni faatu nañ ci ñi jëlee ci gaañu waaye kat ñoo ngi kii kat ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tuddee Haridam wala Haridam yi mooy ñi nga xamante ni kat ñoom ñooy nitu diine ya kat li nga xamante ni mooy service militaire obligatoire bi nga xamante ni dafa am seen dëkk ñoom ñu continuer di leen ko jéggal ki nga xamante ni mooy Yair Lapid mooy xam le ne de Hamas kat jamono bii nii moom mooy ja nga xamante ni moom dafa mel ni mbir ya moom ci loxoom la nepp nee na jamono ba nga xamante ni moo ngi wax ne kat Hamas dootul mën a attaqué te ki nga xamante ni mooy Israël nee na loola kat nekk na loo xamante ni du lu wér waaye Hamas kat jamono bi dafa mel ni dafa gën a jekkaat ki nga xamante ni mooy Benjamin Netanyahu moom kat mooy xam le ne moom de d'accord te pareegul itam maye lii nga xamante ni kat ñu naan état palestinien dañ koy taxawal nee na loolu kat nekkul lu xamante ni lu ñu kii la Hamas nag di ko xamal ne ko yow de lii nga xamante ni moom ngay wax ni ne maanaam ne kat d'accord ci état Palestine am loola kat li muy wone rek mooy ne yow respecté woo li nga xamante ni mooy loi internationale waaye li nga xamante ni moom nga xam rek mooy jëfandikoo doole ñi nga xamante ni ñooy al-Ashaa'irul Falastiniya mooy ñi nga xamante ni kat ñooy giiri arab yi nga xam dañoo nekk biir Israël ñoom ñooy xam le ne kat lii nga xamante ni moom la Benjamin Netanyahu di wax kat ne moom kat d'accordul ne ñu taxawal lii nga xamante ni kat mooy ab état palestinien nee na loolu kat ñoom ànduñu ci te ñoom kat li nga xamante ni moom la ñuy wax xamle kat mooy ne ñoom kat ñoo ngi jàppale lii nga xamante ni mooy résistant ya mooy ña nga xamante ni ñoo gàddu ngànnaay di defanteeg Israël nee na ñoom kat ñooñ la ñuy jàppale waaye benn tribunal bu Israël kat tey jamono bii mooy sàkkukat ne nañu wone li nga xamante ni moom la ñi nga xamante ni ñooy ay prisonniers palestiniens mooy ñoo xamante ni waa palestinien te Israël jàpp leen téye leen ci loxo nee na la nga xamante ni moom la ñuy jànkuwante ci kaso gi nga xamante ni moom la ñuy tuddee ko teymaan nee na kat loolu war nañ ko wane ñu xam ko lan ndax kat ñi nga xamante ni ñoo fa nekk kat loola ña ngi leen di mbugal yu métte te jot na nag maanaam jamono bii ñu leeral maanaam seeni mbir nu mu fa demee benn général bu nekk ci armée bu Amérique
ñu koy tuddee Charles Brown mooy xam le ne de attaque bu Israël bu dee Israël dafa attaqué kat Liban nee na loolu kat dana yokk maanaam danger bi maanaam mbir yi kat dana gën a yokk kat joote gi gën a koy feenee ca kii ca dëkki penku ya muy te ñoo ngi ragal kat boobaa kii nga xamante ni mooy Iran kat dina gën a jàppale Hezbollah gën koo jox ay ngànnaay nee na boobaa te loola kat bu amee du baax ci benn côté. Benyamin Netanyahu nag wax ji nga xamante ne moom la doon wax ne kat jamono bii li muy dox kat mooy ñu fekk ñu amal lii nga xamante ni mooy ay accord partiel mooy kii gu xamante déggoo gu xamante ne ab xaaj rek lay ñaal ci ñi nga xamante ni kat ñooy prisonniers mooy am ñu ñenn ñu ci bàyyi ñenn ñi ñu continuer di leen téye loola kat mi ngi continuer di waral gars yi di ko gën di critiquer waaye di gën di ñaawlu wax jooja waaye nit ñaa ngi koy gën di mere fee nga xamante ni mooy dëkkam. Actualité 1/4 ñi nga xamante ni mooy yahud yi nga xamante ni ñoo dëkk fee ne ca Amérique te nekk ay libéral ñoom de ñooy xam le ne kat ñoom am nañ kàttan le am nañ doole ji waaye it nag lépp lu xamante ni laaj na ko ñoom dinañ ci jóg pour maanaam fexe ni nga xamante ni noonu la ñu gàllankooree lii nga xamante ni kat moom la Benyamin Netanyahu di def te nee na ko bépp moyen de pression bu xamante ni am nañ ko dinañ ko jëfandikoo kat pour maanaam fexe lii nga xamante ni mooy libéralisme dox fee nga xamante ni mooy Israël waaye kat dinañ fexe jéem itam ba nga xamante ni Palestine day am dëkku boppam. kon ñu ñëw ak yéen ci vidéo bi nga xamante ni moo nekk 1 minute 31 secondes boobu de maanaam police ci kanam police yi kat te police yi ñoo taxaw defuñu dara ñenn ci ñu xamante ni kat ñooy jàppale waa Israël di jëfandikoo doole di jaay doole ñi nga xamante ni ñoo ñëw kat pour dajee pour maanaam jàppale ñi nga xamante ni waa Palestine loola nag mi ngi doon amee ci benn kii bu xamante ni njaay de prix en chair bu xamante ni dafa amoon maanaam dañ doon ba jaay ay kër yoo xamante ni kat dañ koo tabaxoon mu tabaxal ko ñi nga xamante ni ñooy ay colon mooy ñooñ nga xamante ni ñoo jógee ci yeneen dëkk bu ñëwee Israël di leen tabaxal ci suufu Palestine kër yi ñu doon jaay nag maanaam di ko jaayee ci vente en chair mooy loolu nga xam ne da ngay ñëw ku gën a fay lu baax rek ñu jaay la loolu foofu la doon amee gars yi ñëw jàppale Palestine ñu daal di leen song yu métti di leen gaañ. beneen vidéo bi nga xamante ni mooy bi ci topp mooy vidéo bi toll ci 1 minute foofu de li muy wane mooy kii kan waa Hamas kat ñoo jëfandikoo tey kii bi nga xamante ni ay ngànnaay yu xamante ni ngànnaay yu kii la yu ñuy tuddee ofik la jamono nekkoon benn missile bu xamante ni kat moom la ñu tuddee sahmul ahmar sahmul ahmar moom lañ koy tuddee moom lañ jëfandikoo noonu ci armée bu Israël. beneen vidéo bi nga xamante ni mooy bi ci topp vidéo bu daw a daw yaram ndeysaan benn xale la bu xamante ni xale bi mi ngi doon peese 10 kilo ak juróom-ñett waaye léegi xiif bi jàpp na ko ba nga xamante ni boo ko yëkkatee peese ko matatul sax li nga xamante ni mooy juróom-ñetti kilo mu doon mbir yoo xamante ni mbir mu doy waar la xale bi nag mi ngi tudd Muhammad dëkk fee ne nga xamante ni ma nga nekk ca nord bu Gaza ndax kat jamono bii ne foofu kat xiif ba dafa kii lool dafa tar lool. waaye beneen vidéo bi nga xamante ni mooy bi ci topp mooy bi toll ci 1 minute 44 secondes ba kii li nga xamante ni mooy gouvernement bu Liban de moom moo organisé benn doxantu boo xamante ni diplomate yi la ci woowoon ànd ci ak ñi nga xamante ni kat ñooy taskatu xabaar yi doon ko amalee fee nga xamante ni mooy ca port bu kii aéroport bu Beyrouth loola nag lim ci doon tontu rek mooy li nga xamante ni moom la Daily Telegraph bi ñu doon démb mu nekk benn journal bu nekk fee ne ca Angleterre di wane ne kat foofu nga xamante ni mooy ca aéroport ba kat dafa am ay magasin yu xamante ni Hezbollah moo fa def ay ngànnaay yooyu nag ñu ngi koy toxal di ko jëmale ci ay bërëb loola ñoom lañ doon weddi di xam ne loola kan amul. ki nga xamante ni mooy Philippe Lazzarini moom mi nga xamante ni mooy envoyé spécial bu Nations Unies ñeel fee nga xamante ni mooy UNRWA mooy xam te nekk fee ne ci Palestine mooy xam ne de lu mat 1juróom-ñett seeni liggéeykat ñu faat nañ leen waaye am na 220 bërëb yoo xamante ni kat ñoom ñoo ko moomoon daan fa yëngatu doxal seeni yëngatu waaye Israël attaqué na leen ba yàqate leen te nee na li nga xamante ni mooy xiif ba kat fa nga xamante ni foofu la toll fii ni jamono bii nii ca Gaza nee na kat nekk na lu xamante ni situation catastrophique la.
jamono bii nag vidéo bi nga xamante ni mooy bi ci topp mooy bi toll ci 2 minutes 11 secondes booba de ñi nga xamante ni ñooy waa soldaaru Israël ñooy xupp ñi nga xamante ni kat ñooy prisonnier mooy ña nga xamante ni ñoom lañ teg loxo téye leen foofu seen kaso ya si kaso gi nga xamante ni moom la ñu tuddee sijinu naqab nekk fee ne ca Israël moo ñoom kat ñoom la ñuy wone foofu noonu ñuy xupp waa Palestine di leen tëg ko ci ay dóor waaye di leen ber itam waaye di takk seeni loxo takk seeni tànk waaye di leen xiifal di leen sonnal lool lu jamono ci lool lu xamante ni nag day pousser gars yi sax bañ maanaam bañ a génn pour maanaam taseeg ñii nga xamante ni ñooy seeni avocat. vidéo bi nga xamante ni mooy bi ci topp mooy ab jàngal la boo xamante ni gars yi liñ ciy laaj mooy lan moo tax ki nga xamante ni mooy Bezalel Smotrich moom mi nga xamante ni moom la ñu mooy jëwriñ ji ñu dénk lu jëm ci wàllu koppar ci nguuru Israël tam bokk ci ña ca yées ña ca gën a bon ne lan moo tax kat maanaam mu doon ko xamante ni heure bu nekk rek moom mi ngi gën di insister maanaam di gën di dëgëral taxawaayam ne kat lii nga xamante ni mooy dëkkuwaay yi nga xamante moom la ñuy tabax si suufu Palestine dañ koy yokk loola kat moom moo jaaxal ñëpp ci jamono bii nii ndax kat nekk na nit ko xamante nit ko yéeme la nit ko bon la. tey nag li nga xamante ni mooy jëwriñ yi nga xamante ni ñoom lañ dénk ci wàllu bitim réew te nekk fee ne ca Union européenne ba tey kat dañoo tasee woon di amal ay waxtaan yoo xamante ni liñ cay seet mooy naka la ñuy xoolee kat mbir ya fee ne ca Gaza ak yi ban taxawaay lañ ci war a taxaw ak yan dogalkat moom la Union européenne war a jël pour maanaam dakkal guerre ba fee ne ca Gaza mooy vidéo bi nga xamante ni moo toll ci 2 minutes yu tegal ñeent fukki seconde ak benn. vidéo bi nga xamante ni moom la ñuy jom mooy bi aju ci wàllu tënkum xabaar feene nga xamante ni mooy ca kii Al Jazeera muy xam le ne kat cong gi nga xamante ni moom la Hamas cong ñi nga xamante ni ñoo ñëwoon doon am seeni moromi soldat yu ñu doon xettali waaye de ak kii bi nga xamante ni moom la Saraya al Quds amal ci benn force bu Israël ba faat ci ñu bëree bëri loola nag amee fi nga ci benn piège bu xamante ni ñu ngi ko amalee ci dëkkuwaay bi nga xamante ni moom mooy colonie bi nga xamante ni moom la Israël tabaxal ñu xamante ni duñ ay doomi réewam waaye moo leen woo ñu jógee ci yeneen dëkk ñëw mu tabaxal leen ay dëkkuwaay loola ñu koy tuddee baat xeefar nekk fee ne ca Dafal Garbiya gouvernement bu Benyamin kon loolu mooy li nga xamante ni mooy li fi gënoon a fës ci xabaaru Palestine ñu ñëwal leen ci benn vidéo bu xamante ni ma nga aju fee ne ca Soudan. vidéo bi nga xamante ni moo toll ci 1 minute 30 secondes loola de ma nga amee fee ne ca Soudan mu toll kii bu xamante ni bu yéeme la moom itam ndax benn bër bu fajukaay gannaaw bi nga xamante ni kat démb dañoo attaqué ci fee nga xamante ni mooy Fashir benn hôpital bu xamante ni kat moo fa nekk hôpital bu fa gën a mag te nekk fa ñu attaqué ko te ñi nga xamante ni ñoo ko attaqué mooy ñi ñu tuddee Quwatu Dam Sari ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Mohamed Hamdan Dagalo ñoo ko attaqué tey kat dañoo xëy attaqué waat fi nga xamante ni mooy centre Jalis ba nga xamante ni moom rek moo nekk ca dëkk ba loolu nag waral na maanaam ñu yàq centre ba lépp dara mënatu faa dox ngeen xool maanaam Jalis ni nga xamante ni noonu la chéré ak ni nga xamante ni noonu la jëfee ak ni nga xamante ni ñoom la dal coono bi nga xamante ne moom la ñuy jànkuwanteel ñii amuñ lenn lu ñuy def wala ndax lu dul maanaam ñëw di attaqué bërëb bi nga xamante ne moom la nit ñi fajoo noonu loola nekk doon xamante ni mbir mu yéeme na mbir mu doy waar la Soudan moom itam la fay xew lu doy waar la ñu képp ku xamante ni kii nga jullit nga rek war ngaa bàyyi xel ñaari dëkk yi nii waaye bépp dëkk bu xamante ne ab jullit ma ngi fay nekk di fa loro boo leen mënta jàppale ci wàllu ndimbal waaye gën caa néew ci ñaan maanaam nga leen ciy jàppale ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp kon loolu mooy li nga xamante ni mooy li fi waddoon ci xabaar wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh